RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo jàngeen jëf. mu gàtt ñëpp reetaan nga sol mu gudd dootul julli dafay diru ko ci poussière na ngay def nag woggu rek woggu bu dul jeex mukk abada. wallaay kenn xamul lool la su ko defee nag bind gis nga jóge ci lu rëy mel ni danga jëm ci lu tuuti te fekk lu tuuti laa tax lu rëy la am mooy yi nu fi tudd yépp àkkagul lu tax àkkagul mooy Muhammad juddoogul te yi xew yépp li ci yàlla jublu mooy seetu te du seet kanamam jikkoom lay seet kon fokk am jëmm ju war a juddu jikkoom nekk ci moom mu tàmbali projet Adama hal ata ala al-insani hiinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura xiinun ji yàlla ne jamono bu néew la bind Adama maanaam milliards at yu néew laa ko bind bay du bindu loxo bindu namm la ba mu tibbuloo matière bi mu ko war a binde fa ñu ko sëkk genn wàllu siècle boo ñëwee rek gis soppeeku lu mel ni jëm te loxo nekk fa waaye coobaree la fa matière ba di fàkku ba amee jëmmu nit ne ñu kenn ku nekk la koy alak bu ko gisee dana am lu ko yëg ci moom booba fekk na malaayika yi ci adopté Iblis ba noppi te bokkul ak ñoom raas waaye raas bi mu bokk dañu leen bind ci énergie bu seddul moo taxoon raas ba sunu borom tere leen lekk yàpp yàpp dafa tàng énergie bu seddul tàng
boo leen boolee ñu lor la mu ngi mel ni doomu aadama yàlla ni ko rab sàngam bu ko lekk la mu ca jublu mooy rab wa dafa am jàngoro te mu musal nit ki musal boppam moo ko gënal loolu tax race bi Iblis bokk ñu tere leen yàpp pour ñu nekk ay végétarien ba ñoom ci dénkun fa ak bëgg mooy seen borom tax ñuy lekk yàpp ba mu jox leen ci ay épidémie lu dul jeex ba ñuy musal ña toppoon ndigal Iblis ca la bokkoon ñu yóbbuwaale ko formé ko bëgg mu nekk guide waaye ba mu jëkkee gis ni am na lu ñuy bind nii dafa mel ni dafa am lu biiram yëpp léegi bu toogee fanweeri at ñeent fukki at dellu si fi Adama tëdd mu xool ko rek di gis affaire bi gën a mat rek ndeke ñaaw njort dafa jur rëy te rëy dafa jur weddi mara day tay ñaaw njort moo ko gaañ ndax dem na ci boobu gisee Adam fi mu tëdd ñuy motte li liggéey bi mu naan waaw góor gi daal kenn xamul affaire am kii lu mu koy doyee rekk mu jaaxal mën na kii xamul lu muy doyee ñaaw njort boobu moo jur ci moom rëyub maa ngi bëgg am wujj te rëy nag lu mu dul yàq amul. RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo jaa ngeen jëf.